Son Excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jóge na fii ci Dakar tey ci suba pour jëm fi nga xam moom mooy fële ca Arabie Saoudite le 27 ba le 31 octobre 2024 ci invitation ki xam moom mooy son Altesse royale Mohammed Ben Salman président de la République nag dina participer ci yooyu les Future Investment Initiative Forum balaa muy dem fi nga xam moom mooy foofu la ca Turquie ci 31 octobre au 2 novembre pour benn visite boo xamante si bi ak ki nga xam moom mooy président Recep Tayyip Erdogan moo ko fa invité. Campagne yi door nag ki nga xam moom mooy njiitalu parti Pastef di Ousmane Sonko moom ak ay militants ñu ngi ci tali bi génn. moom nag tey ñi nag dina def li nga xam moom mooy caravane nationale dimanche 27 octobre 2024 fii nag dina jaar fële ca Kër Ndiaye Lo dem Sangalkam jóge foofu nag dem fi nga xam moom mooy Bambilor jaar Bayax jóge foofu dem fële ca Jëndeer nag du yem foofu nag dina dem ba fi nga xam moom mooy Noto jaar Mboro jóge foofu nag dem fi nga xam moom mooy Daaru Xuddus fële ca Taïba Ndiaye nag jaar Tiwaawoon dem fi nga xam moom mooy Pire rek daal di romb fi nga xam moom mooy Mexe léegi nag fële ca Thiès nag foofu lay defee li nga xam moom mooy meeting bi maanaam foofu nag mooy nekk fi nga xamante si bi foofu la ñuy clôturer boobu le caravane bu jaglool bii le dimanche.